tey les producteurs de groupe BFB officiel ñu ñëwaat àndaat ak yéen comme ni ñu ko baaxoo di defee ci ñu naan question et réponse. bi jàll question bu ñu jotoon moo nekk nan ngay def ba sécuriser sa WhatsApp ba kenn du ko mën a pirater ci biir sécuriser bi wan nañ leen tamit ne leen nii boo ko defee kenn doo xam kenn du la mën a pirater waaye bu leen fàttali ko ci biñ leen wan naka ngay def ba sécuriser sa WhatsApp waxoon nañ leen ngeen def seen benn code PIN. après ngeen def seen code PIN ba pare laajoon na leen seen adresse email boobu nag mu leen laajoon tey lañ leen di wax lan mooy njariñam boobu pour boo fàttee sa adresse email bi boobu ngay utiliser pour nga mën a récupérer sa WhatsApp ndax képp ko xam da lay pirater rek bu xamul sa code PIN boobu du mën a jàll mais nag su fekkee da nga fàtte sa code PIN boobu comme tey loolu la ñu bëgg woon naka ngay def ba boo fàttee sa code PIN nga récupérer ko bala ñëw commencé dañu ne bëggoon a wax leen tey BFB officiel da leen di wan naka ngeen def ba télécharger beaucoup de WhatsApp différents maanaam ngeen télécharger WhatsApp yu bari yoo xam ci ni benn bokk si pour ngeen def loolu da ngeen di dem sur YouTube. après ngeen dem ci barre de recherche bi maanaam fii nga ñëw boo demee sur foofu ba pare après da ngay taper BFB officiel après ngeen cliquer ci bu leen ci cliquer ba pare après ngeen bës ci BFB officiel après ngeen ñëw ba fii bu leen fàtte abonné la après ngeen ñëw ba fii sécuriser WhatsApp mooy ci biir rek touche de notification bi après da ngeen aimé vidéo bi ngeen dem nii après ngeen bës fii nii après ngeen ñëw ba fii bi ne na la pour télécharger GB WhatsApp bi gën a gaaw bësal fii comme ça fekki da nga bëgg a télécharger GB WhatsApp fii nga bës lien bi après ngeen wàcc ba fii ñu bind download kon nag gis ngeen après fi mu bindee la ce type de fichier peut endommager votre appareil. Voulez-vous vraiment conserver le fichier GB WhatsApp Pro version 45, c'est-à-dire version 45 moo nekk version bi nga xam ne mu jigéen après da ngeen bës ok après mu commencé télécharger gis ngeen fi mu ngi commencé télécharger nii noonu dañ ko arrêté pour ñu am nañ ko pare moo tax mais après ngeen génnaat ngeen duggaat ci fi ngeen nekkoon après ngeen wàcc fii mu ni la bii beneen WhatsApp la bokkut ak GB ñu naan ko WhatsApp Hero soo ko bëggee télécharger duggal fii bu duggee fii comme bële ñooy am dañoo bañ vidéo bi gën a gudd moo tax dañ leen koy expliquer noonu après fii mu ni la su bëggee WhatsApp bu neex lool fenn c'est-à-dire WhatsApp bi ñu bëri xam nañ ko WhatsApp bii man sax moom laa yor WhatsApp bii dafa neex lool li tax mu neex WhatsApp bii boo ci duggee groupe yi ak message yi bokkuñu fi nekk maanaam message day nekk fee groupe yi nekk fee loolu bokk na ci li ma gën a neex il y a tellement de secrets dans ce WhatsApp li ñu wax ngeen télécharge sa WhatsApp bi yëpp am solo ñu dem ci vidéo bi l'essentiel. ñoo ngi leen di ñaan bu fekkee vidéo yi neex na leen nga bës j'aime bi
bu fekkee abonné go nga bës subscribe après nga daal di bës touche de notification bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu yees bu ñu dugal jaajëf. pour boo fàttee sa code PIN sur WhatsApp GP premièrement da ngay dem WhatsApp fii nag dañ koy tijjiwaat xam nga sa code PIN boo ko fàttee boo ko tijjiwaat la lay wan code PIN bi moo tax dañoo installé WhatsApp bi mel ne es bi dañ ko fàtte moo tax dañ leen wan bu leen ko fàttee ni ngeen di def après ngeen bës fii accepter et continuer. après fii boo bësee accepter et continuer ba pare fii da ngay def sa numéro de téléphone après nag fii da ngeen xool ba xam fii ci kaw def na Sénégal wala déet ndax bu nekkul Sénégal boo tapé sa numéro du dem te instant bi ñun numéro Sénégal lañ yor moo tax da ngeen di changer fii ba pare fii instant bi li mu nekkee baax na waaye ngeen xool code baa ngi nii 221 xam nga Sénégal 00221 la wala plus 221 plus 221 loolu la après fii ngeen def seen numéro de téléphone. bu leen defee numéro de téléphone ba pare fii da ngay bës suivant soo bësee suivant ba pare fii da ngay bës ok soo bësee ok ba pare fii da ngay xaar mu envoyé la sa code de validation après ngeen tapé seen code de validation après code bi day ñëw automatiquement instant mi ngi nii day jàll automatiquement. waaw fii gis ngeen code bi jàll na automatiquement après indi na leen code PIN fii nag lañ leen doon wax képp ku xam ci ni day pirate sa WhatsApp te xamul code PIN bi du mën a jàll mais tey ñun dañoo fàtte suñu code PIN naka ngay def boo fàttee sa code PIN naka ngay def ba mën a duggaat sa WhatsApp comme si que yow da ngaa xam sa code PIN lii yomb la yéen a ngi fàttaliku ba ñuy sécuriser suñu WhatsApp ba kenn du ko mën a pirate waxoon nañ leen ni leen boo ko fàttee am na adresse bu ñu leen joxoon seen adresse email ngeen di def foofu bu loo ko defee foofu adresse boobu moo lay permettre nga mën koo récupérer après ñu dañoo bëgg récupérer suñu code PIN moo tax fekk da nga ko bëgg a récupérer da nga ñëw ba fi ñu defal la PIN oublié nga bës fii. après soo ko bësee ba pare fii da lay defal envoyer une email après nga bës ko après mu ngi la une email a été envoyée à l'adresse associée à ce numéro mooy adresse ba nga defoon nee na boo fa demee envoyé nañ la benn adresse après ñun dañuy dem ci adresse email ba après dañ fa fekk message ba après ngeen génn. bu génnee ba pare fii da nga ñëw ba fi ñu defal la email fii boo ñëwee ba pare après fii da ngeen recharger message baa ngi nii ñëw na mi ngi nii mu bind la après ngeen bës ko après fii mu bind la réalisation de la vérification en 2 étapes de WhatsApp mu la fii. après nag fekkee da ngaa bëgg a jàll la yow da ngay ñëw ba fi ñu defal lien bi ci suuf si ngay bës lien bi après ngeen dem Google Chrome fii waaw gis ngeen après bu leen duggee fii ba pare di ngeen di génnaat automatiquement da ngeen di génnaat nii bu leen génnaatee ngeen dem ba WhatsApp. boo ndee WhatsApp da ngeen gis day continuer automatiquement après ngeen bës continuer message bi boo ko jotee ba appliqué ko ba dugg foofu rek boo génnee day dox automatiquement après ngeen bës autoriser après fii da ngay taper sa nom après mën nañoo wax sa WhatsApp tijjeeku na ñu leen di wax ngeen gën di wéy di abonné sur BFB officiel.